le cheikh Ibrahim leugumal ko le cheikh Ibrahim wolof day wax né yorente qur'an sumigem lol bato wolof qur'an sangay jay ci bopana nek a fréquenté ko motax qur'an sangay jay yorul talibé mi non fréquenté do sangay imam ñu ngi santal bu baax ci okon soy biñu may di ñu fréquenté guddé beccëk pour xam li ñëk lan té lool mo war fa ar qur'an lim deglé ci nga nek in jako fasul bin bi fata bayo bu xibar ñëwé ci yow té lérul la nang ka lérul yow li ngay def ëpp na lérul yow da ngay lérul ba xam imam ya mat li nga doon ñu lay gëreum baax da sant dina dokkal baax baax imam ñi ngi bekk ci yow waxna ba tay ay kaddu yu sell jëme ko ci yow te loolu mo am loolu may wax mané mo am sama wax dara du ko dindi ndax te da koy tak ci waxu chebra dama né bay mi dundu dafa waxal ci lamuy bopam bo xamné mom moko waxal bopam mom chebra ne sama juma ji dekk na ko ali sissi mu nek imam bi de talibé sama njoba sama doma sama talib yeb lolou baye moy di serigne sama njobot baye ko won jamono gannaaw imam gannaaw ali sissi imam hassan wa gannaaw imam hassan nak ko sobu yalla legui na dañuy set gannaaw imam hassan kan mo to ci makam ba fekke amna ken ko ñu tok ci imam gi ñu jox ko mais buñ vérifier xamna yow ra ya ci tok nak ay imam al akbar ci bir chebrahim kon yaay chebrahim yalla mako ho dem ba ak barki dem ak tay te lu wer la lo xamne dara mu ko ni baye ko waxon dem ñu sa tabaw do ndak imam detaay bi xam nga ne ku fi tok so ba legi dafa deug dar lu chebrahim da ma ngi gën ci yalla subhanahu wa ta'ala bu tokon tay ba midi do diga dar lu bay té jamaa bi jamaa la bokk na pipinière jamaa pipinière day sawno magondo ñorondo micro bi ko ko tax mu wax muy goor muy jigen jamaa bi da lay yar ci yalla ki lay yar nak ci mazharu zahir bi moy sanga barhama ndjay waye billahi sanga barhama ndjay mané pecem lire bu rafeté ya jay dé ci loxoy rek sanga jay bu ligéy rafeté baye té ci loxoy rek ñu ngi gëm charam bax man nak man toujours man dama woné gayne bugul mbom yap lay dundé dama gëm man waxu cheikh ibrahim yow tang dir moy la altaqi zullatan wara fawq al-kibar bilak din wala tahab mangi sante ala bax ci lolou man way la gëm dama gëm cheikh ibrahim ay bak yo xamé bak yu leer la te wër wa qaddama fatih hinda wa qad jamiur al qayb tahtaqaday fama qatahum fi sharq wal qab futfutan fuñ dem lutax set bay moy tontu mané wulim la pourquoi pas wa ayni yawma ayni muhammadu sarra sirruhu fi haykal warwai ko li baye kay wal bopam mangi fatli imam lama ko won dem ci hadram ba dama woné baye ness bi mi yalla bi ni bida fure kelima ge moy baye qalamul bi hukmi bi anni muhla rahma kullu huluj ñi ngi santal bax imam do ndokel di ko ndan trop man dama wax ne muqaddima baye ñeppay joom ñepp ñew tarkis ñepp tarkis ta la ko wara ñu tarkis bëgg bakkar motax nga laaj ma ci lanen tarkis mané kenn ko na fay kalo moto bi diko ci karam muy auto ay maqam bam yag muné sama talibi dafa haram ci cheikh ibrahim fi kenn bam talib cheikh ibrahim talibi bay mo len mom te bay sax nak dafa dem arabie saoudite ben mufti bare borom ko gabul rafat
ne ko yow cheikh borom digal ya upp talib ci aduna bi baye nako awma sabbe de man cheikh borom man awma sax ben talib man ko deret yow ni seria digal ya ko mom ak ñom gana li pekke na li hanko ko min bakko ko yoy yeb digal ya ya ko sare baye nako awma ben talib waji bëgg waat baye nako nopil ki xam ak ko bu ñoo koor wax man nako xam man ko neppel kon ma xam ma ton sam bop man nako ban ñettama dikkal man baye ñettama dikkal kene ke yefir la bëgg dugg ci islam ma sako baadu cheikh yi ko talibé kal sallallahu alaihi wasallam kene ke dafa ñew bu jëtara ko sokk jani ma jox wir tiyan ku ko mom kene ke yalla mako bind reer ko mako bande ma jissu mu del ci am sunu kan mako mom man ouma talib man cheikh ibrahim ki may baye kon ken amul do am talib ci kërëm baye moy serigne mi ade law baye su mu reey momu nak dama na adni ki baye man alakhra baye man na ndeysan adna baye man alakra baye man choli bar nak kum ne nga takku waye gis nga bala bu di ngore gis nga mamoun doubeles ci keur ki koy waxe rek waye lamba jang fay taw gis nga baye ku lotuk mom ah da nga danu sa way wonako legge baye bi dina beurel mom kim lotu muy dal mamad dor ko pat hande man ko sama sang pardon udur ko man madal ko ko cheikh del tikal mo afudu man baqa dal ko gay nak su fam neen wa insa bakr jall asbah bu gay rawante may raw kon bay mor ba ñep ñu ngi santalu bax ci bañu di la gërem bax imam di content trop ci yow li yo ci yow te ëlëk bi rek ne ko ci yow ya ñu sigil imam ya ñu tagal imam ya rafet di me ci ibrahim imam ni lay bak te ak ëlëk dem imam ko bax ko sel nga ko am xalbu salim nga ko jax ci la gemi ku bëgg baye gemi yow bi imam xam nga ay kan ya am sikku yaay borom ikhlas ya borom tumayna yaay borom muraqaba mushahada marifa wa gala lo togul isam dama ci gadaw ñu ngi sante ba deugar imam ko tan trop ci yow dama da waxtan man di daw ba fele ma ñewat way legi magal na legi ku may dawal moy tumay daw re fi lek ba jogot ci wa tay xale la mo du ko dem ko def lool mam se daw ba fe tawal way man may tok do def nek tay lu mo woro tay guddi bu ci mo woro man ci man ba mu yeug man ma ngi dem ci magal fu nek dayima way imam content nañ ci bu baakha baakha siari bi ki ngi koy defal moy sax jalle wax waye baye mom siari siari baye ko parce que baye mo créé siara te baye ñes ay jamono tok na ci kërëm gaay du ko siara baye mo no mbolé mu ñu won dima siara ak ma mi tok ak bi dem du ben mbolo te ben mbolo lu waral lu lan la lu hikima lu won da ko wara san te na jëmal ñu ñu firiku mbolo mo ra ñew ay mahkam lañu ñu tok baye reelen bo lam na jox deena ñu tok ay monsieur mo def bañu dem baye dal arif billahi kon mbolo arif billahi ba ñoo taw ay bolo monsieur dem bolo monsieur deena mo taw baye ne ñaar du adman cheikh ibrahim ñaar ñal la moy kanakan ki jeex te desut ak ki des te jeexu ki mbat deug deug moy ko rek jaam des insa ba de le gëra don dokel trop di ko tan trop ci yow di la magal yalla subhanahu wa ta'ala yalla magal imam content nañ ci zahir ba ñu ngi begg bu baax ci lu fe ak lu bu ci ni ci yow ñu ngi gëreum nak lepp la bañu ci ñun bay lañ gëm leela ma di ay wax yu ma nakari trop ay wax yu ma nak yu may trans waye man dama xawa deug bopp tuti sa bëgg ñu tuju lo ma wax ci man dama xam da ngay wax rek da ngay wax sama talib moko limal da ngay wax rek man sama talib dox lu ñaw te man awma talib mané ko amul dom talibi ba nga def fana lo waxon ma yal ma yoonenti ma cheikh tidiar ma yo boy kon lo ci dox lo ci dox bu ñep xamoon li wallahi isla ken dom talib rek mam talibi mako wax yalla bamu jox amanam bi ki ko yenu mo cheikh ibrahim amal ken ko atanku ro bay ko enu te leer na bay ko enu bay wut adni bi yab li hon kon ko min bako jaqadima kum xamulo doyna war li pekke na min kantum ne gisina na yum wal qalu qad ban trihal bi yofin lakum bo min tawana xam nga ki doyna war bay limi lakin xamulan ma ngi gërem yalla ba de sant di la gërem do nakul bax di gërem yalla bu bax gannaaw lo ne ma ngi gërem doomu cheikh ibrahim mun hay mena ñess ma ngi bëtt ay hijab ci ma ma ngi dégg ay wax ay wax nakar ci ma waye man del de gërewal bo ñëré contact gis nga sanga jaay moy kon dégg bañ way gis na mom da ngay dégg bañ way bu gëssé na da sa do dégg lu bay fi da fa dégg lu wax baya ñun sonu ko kene wax baye sonu baye mo jël sama carte bancaire ku ci sonaw mi na mobi carte bi barhama kay su wara bar andaay
bayima na ba tekkul dum jessu ta kon cheikh ibrahim kon ñu lay gëm ne sante ba del dekkul bax di gërem nak ki ñu tuddi cheikh tidiar la mi xamé moy khalifa cheikh islam cha door nda nga yalla yalla may ko wir dem na faju ji waye dafa dem rek pour ñewat ci jobotam gi ñu gëna bigat ci mom yalla yalla indi ko jamm mu fekkal fi jamm jamm nek ak mom ñu nek mom ci jamm xana ñu moy dund dund ro jeex ko faw ad ak chabra de law gannaaw lo na ma gërem sarak sarak ma ngi sant badu ko gëm ndax delegation bi mag bi khalil khalil nasmi jidu ko aga asidi aliyum job ak sama soppe bu mag bi ndaysan nga xamne ñu ngi wa ñaan omar ñi ñew sama soppe le sama xare le way imam lu ci man am lo may deug deug beuk ma la bëgg imam lo mëna deug ci sagay man ma la bëgg xawma dara way man bëgg na ko rek tam bëgg la ko dokk ci mag moy jëri gis nga bëgg imam duma jëri man so bëgg la mu jëri ci imam bëgg na la trop imam soppe na trop imam da nga ñew sama gal fekk ma ay yoon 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 te bo ñu dama tagu dana ma ngi yusu gërgë may wax do sax waj te bo ñewé ma taral ci lama am ta yaw tra nga ci yaw yombula parce que legal la mo tax yaay cheikh tidiane te cheikh tidiane dafa na ana rajula min qaf ila qaf min raja in qaf ila qaf qaf aqab qama gara xam nga cheikh tidiane dafa bakku bakku bu garaw ni ana rajula min qaf ila qaf bayni xoko nako cheikh yaay sama story waye na xana ko na qaf aqama ko amal fasri sara fil qafiqin wa hukmu shuqa ala atel jirit ki may baynes do mon ko yalla bind hadda baye man ala qara baye man billahi la ilaha illa allah baye man ñep ci lam dokel ñep di lañ zaare dokel imam content trop ma ngi sante ba sama soppi sama qasam am jam ak sayyid cheikh ahmed tidiane ko toujours xolal cheikh tidiane cheikh tidiane cheikh tidiane man ci cheikh tidiane yoonenti bi ci cheikh tidiane cheikh ibrahim ci cheikh tidiane cheikh tidiane ci cheikh tidiane mo ra cheikh tidiane imam tam nit na bay cheikh tidiane fi ci num tuddu lobolis cheikh tidiane fi ci peug sa nga ñaar cheikh len la lol moy masaru cheikh tidiane kon imam ñoy sa di le gërëm du content trop ci yow gis nga mboyam li daw fi yep suñ deureum di mutti imam li daw fi yep ni tante ngi ni li c'est siek legui mi daw fi yep am ci suñ ben deureum bu def lepp moko finance ami yalla yalla fa mo finance lepp ante nak ak certe ak contant di ko def te def nako daw def ko daw ji te neena ma deen istat la mako fi lek sankara te estat buñu aussi moko resa moko res moy res lepp ñum duñu res dara daw bi def gamo gi ziar bi fiñ tok la gis mo président fiñ tok lay o président fiñ tok digon mbolam président nako ñe gawal indi mako legi mom dank teyem man sama njaba yeb ñu joxol président serigne président bama ko deme bama ne togo mom bo mo dal lol bay ñes dama ko bëggal bay bu kanam su dina bay mbiru bay la bay moy fal moy fol ma ko wax lo ci kanam at ñu yeb ñu tok man ko billahi la ilaha illa huwa premier tour ge gaj bugge bay man ma inshallah man ko jur ko inshallah moy limay firi moy bu sobe kan yalla so bottu mako yow li la hawl wala quwwata illa billah an nas ñun amuñu kata umir yalla mo waxe ci ñu rek falu na premier tour la falu donte tang na mit ni wa day falu rek li cioli bari xam nga wité winde ge xam lo bëgg dande ge bëgg cioli bari na yeb yeb dar parce que senegal gay ko xëccu ñi dañu gatt ñi tuti ñi asma ñi febar way match sal dafa jëntal dafa jëntal man buy dox sa nga be ki jëntal man ah xam nga ki mo yor yow mi ah way ñi ñi ñoo sew ñool ñi gatt ñi bu ñi wax di am problème mais ñoo ñu mëna ñu gëñu rew ko mo ta wax ñaari kat yu ba man nga yor mais jëntal man ma ko sal senegal ma ko sal ko wara yo afrique ma ko wara yo adde bi makki ko parce que makki moy makki ta makki ko fal moy chapra mako wax makki ba faw kon ñu ngi sa dama di ndakal serigne bi cheikh tan kontan ñu ci wax ñu ngi bëk ci wax baxa baxa liñ la mëna wax ko mako lu mbik tri kontan ci wax baxa baxa ci liggé rafen ci liggé rafen lool gëna lo ne imam
may ngeureum sama serigne sama buntu ci cheikh l'islam ki nga xamne moma nampal cheikh l'islam maranjou wi deug ay manding bi de babou bakkar ñukay wax cheikh ibn khayyim ci babou bakkar ma do suku ci rosan diko waxtana mo mu waxta man ci yalla di waaw cheikh ibn khayri borom ma balu tamika ma hina ya tafaqqu wa jisbiyan halu wal for yu mas way bi defal garaw momako fentor ma jaar fofu nak jaar ci ay jaar wayer jaana ci ko ñu omar saw borom ko buurel ku day war na la wax man xamna ko bax jaay ku ñu ciano alpha saw man do fakk jëf fi mi sama jaar way tayna sampane ba ma sam ma taxaw mbolo mi ku ko taal way du neen xam ngeen ne du neen way nak waxna legi mané petem lire bu rafété ya jaay japp ci loxom man fima ja jaar way way na imam an lu ban gis nga mbolo mi gëm ñu kenn ku lu bay ya ko ñu kenn ku lu chefra ñun gëm ñu kenn ku lu bay ya ko kenn ku lu bay tanak gis nga bay moy naar goor lo xamni ku mu fën sa wajjal ñak bay naar goor wakal ku mu fën sa wajjal ta ñak koku moy chefra ñu ngi sa dal ba di ko del dekk ba ma ngi wax baag ma ngi ñu doomu chefra khalil ma ngi sant ba del dekk sama xal sama xappe ali ndiop ñu ngi dekkal bax omar ñaan ka salé ka ma ngi ñëpp di leen siar ci ponta ñëpp sama stoppé may ñess ma ngi ñu di nuy maire bi di nuy ñëpp di leen dokkel ponta na trop imam tay ma ngi ñu oppaso bu re tay bo ñu mayon fi ba bu sut ma tek ay xalé bo ma yaaton ma tek yeneen xalé nga dul war man ñëpp ay xalé yo xam ay mbax la da leen defar sama loxo tutu bi nak ci leen defaro waye ki ma gëm moy chefray arabi ñess suñu soppé suñu xarit suñu sori barki dem la ñu ci hadra juma sama hadra la jow bam fu ñëwé kër kon tata tap jël na fa ko ndiko dëkk ta ban do ba dal dugul chefray ma sago ma kenn fo ma kenn la ñaw do ma wax kenn ñaw itim parce que ban amul ñaw kuma saga baal naal kuma saga baal naal kuma dor baal naal baal na ñep jamala bëgg jamala ma ngi ñëm di ndokk wassalamu jajjibu chefray yoon yoon yoon